tey dañuy wax ci série bi nga xam ne mooy Bété Bété laataa loolu bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga partagé vidéo bi. Evenprod dafa tourné série boo xam ne si nii Sénégal dépassé na ko sénégalais yi fàtte nañu ko muy wàllu xeet nga xam ne jamono bii ñu toll bëri na ay dëkk yoo xam ne mi ngi tàkk ci guerre civile wàllu xeet moo ko waral nga dégg ci ay kàddu yu ñaaw. kenn gënul moroomam ci deret ndax doomu aadama yépp deretu suñu maam aadama lañ yore moo tax ku la wax maa la gën laaj ko kan mooy sa maam. li baax lépp ni mu yaatoo sooy wane lu bon da nga amul xam-xam. kenn warul xeeb famille wu jàmbur baa ngay xas askanu jàmbur bëri na réew yi tàkk te loolu moo ko taal. dafa mel ni mbëróo yi dafa sigil ñeeño yi ci série bi ñu woowee Baabel yëkkati leen wane leen valoriser leen jox leen seen gëdd. Evenprod ñëw saaga leen. bu dul woon tëgg bi or du am valeur ci baatu jigéen kenn du ko mën a jëriñoo bu dul woon tëgg bi bay dina metti ba doo tal bay dundee. bu dee xam nga lu waral tëgg bi géer bi gawlo bi géwël bi wax ma ko ci commentaire yi su nekkee ne xamuloo ko xaar ko ci suñu prochaine vidéo bi bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi jaajëf Moustahine 46